mbokk bi mbokk taalibe yi ñu ngi leen baax di leen ziar di jéggalu bu baax di ñëw si émission bu jël si Ramadan ñu faral am si weeru koor ginnaaw bi ñu ñëw si lu mu taxaw mu yàgg loolu yëpp ñu ngi si ñu xam ne dañu baax rek suñu faajal naa moom ñu ñëw mbokk yi dund yëpp rek ak xalifa yëpp rek ñoo ngi fii ci Ténor TV aussi ne ànd ak yéen spécial Ramadan tey nag moo amoon gan yu mag aussi ne waxtaan ci mbirum daayira nga amoon ci sunu Cheikh Abdou Khadir Fall ñëpp xam nañ ko ci daayira Mabou Khoudoss moom lañ amee Serigne Fallou Cissé moom la nekk ci daayira mu faa fëyër jëwñ Serigne Bassirou Dione ak ñu àndal ñëpp ñoo leen wax dal na jàmm si internet bi ak si télé bi aussi na ànd ak yéen si waxtaan bi xam naa si biir yooyu ñu ñëw suñu ñëw def suñu kàddu ñu loolu tàmbali waxtaan dafa doon suñu tam. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Sëñ bi daal di nuyu suñu kàddu gi ñu gàncax gi ci yow di nuyu mbooloo ñu xam ne ànd naa seen bés yi ak ñëpp ñu ngi leen di suñu bàcc ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare di leen nuyu fii di Ténor TV di waxtaan bu am solo boo xam ne war nañu ko sant yéen ñu jëm ci wàllu sëñ bi alors wàllu daay ak li ko ëmb moo ko séenee di wax na ne xam naa dañu daal ci xam ko ten bi jël sa incha allah. waaw boo jëlee foofu sëñ Makhtar Diouf ñu ngi lay nuyu yaa ngi mboolem waa da ngay def mooy bu Khoudoss bi di nuyu bu baax fekk suñu ci bu baax di nuyu mboolem waa daayira bi pour jigéen ñi ak ndaw di ziar bi ñu àndal ñëpp suñu jëwee suñu président suñu vice-président yi ñu ñaanal ñoom di ziar ñëpp incha allah. jërëjëf si liggéey am solo boobu xam naa dañuy jëkkati waxtu rek nga xam naa am nañ tuuti daal waaye si yàq ba comme sëriñ bi fu ñu njëkk waxtaan mooy suñu mënoon dikkal lan mooy daayira lan mooy jërëjëf sëñ Matar nga tontu ci lan mooy daayira bi xam nga tontu dana yaatu tey dana xaw a gudd waaye ngir ñu mën koo gàttal wax lan mooy daayira benn structure la boo xam ne dañ ko tëgg di ko tëgg di ko njëkk tëgg nag wax nañ ne sëñ Mourou Moustapha ñu fi jógee mu rafetlu ko sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma xam naa lu ko ëmb lépp nag mooy solidarité ci biir daayira nag ci ngay fekk jàngale ak yar ak defar jikko ak defar nit ak mën a doo boole seeni doole ba ku feebar ñu mën laa faj ku jàng ñu jàngal la ku ñàkk ñu dimbali la waaye di xam ne nit ñi seen i ak seen ñàkk ñu tënkee dëgg-dëgg daayira daal di ko taxoon a jóg loolu nag déwén ci biir xaj na am na yeneen variétés yu bëri yoo xam ne teere nañ ko ci boolewaat ko ci yoo xam ne da koy gën a entretenir di ko gën a yaatal di gën a doxal liggéey. jërëjëf si kàddu gi am na solo li ko mën si lan mooy daayira kon si Fallou xam naa ne ba ñu ñëwal ci moom lan la ci mën a sàmm si loolu lan mooy daayira ak tey ñu ñaari yëpp si dëkk bi. waaw kay jërëjëf sëñ Makhtar Diouf daayira moom moo ñu ci laajee daan di sawar a tontu ndax yaakaar naa suñu njëlbeen ba tey ci daayira rek nekk depuis 2004 ak léegi fàttali ko mu kenn fi génn daayira kon xam nañ man mbooloo ci ñu mu war a doxe kon ñu war a nosoo mën a am nekk benn daayira nag suñu chef des départements bi programme ba koy teg xam ne mooy règlement bi pour
jullit ñëpp ànd nekk benn rawatina murid yi waa kër Sëriñ Tuubaa ñu ànd nekk benn ndax alxuraan nga xam ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an waaye wala dafa ko gën a ko ñu nosoo ànd nekk benn moo tax ñu nos lool te sëriñ bi loolu dañuy digal ñaan nañ jullit ñëpp nekk benn waaye rawatina murid yi nag ñoom ci waa kër Sëriñ Tuubaa te sëñ Saliou moom def ci suñu daayira yi loo xam ne bàcc la ndax moom dañuy daal suñu saa yi mën ci yimi wax nañu ne ci la seen ngërëmal àdduna ak seen ngërëmal àllaaxira nekk waaw dama si ñëw sax si rituel boobu loolu waaye ba tey ñu nekkaat ci ndax ma dégg ko si Moussa Ba si benn fan ñu ko njëkk formé d'ailleurs xam naa ne kon suñu moo ngi laaj léegi nag si biir ndax si biir soit dama tëggewul d'ailleurs ndax d'ailleurs léegi ñu ngi koy doxee man dëgg yàlla yàgg ndax d'ailleurs léegi sàppee si biir soit waxoon ndax d'ailleurs yi léegi ñu ngi ci wala amuñu si nekk amuñu si nekk wala da nga doxee noonu ndax njëriñ bi ñu ngi si d'ailleurs da koy wax loolu bëgg na ngeen si ay wax. jërëjëf sëñ Matar di kàddu yaram solo yi ak sëñ Fallou daanaka ñu ko waxee la tax ñu sampoon ak la tax ñu sosoon ko fekkee ca idée ba la ko taxoon a yoon woowu moom mu ngi ci ba léegi waaye ci boo dikkee ko ci biir bi xam ne di jamono bi soppi ko ak réalité jamono ni muy tëddee ak ñu ko war a taxawee day mel ne foofu lañ xaw a am ay jafe-jafe tuuti mel ne daayira bu ñu jóg di ko keree mu benn règlement wala benn yenn critères yoo xam ne day tax rek ne fii wax nañ ko mën a keree daayira waaye dañuy dégg-dégg dajaloo nga keree daayira ab daayira boobu xam ne du am règlement yi wax wala taxawaay yi wax nga xam ne léeg-léeg sax nga gis bu ab daayira daje nga xam ne bu organisé woon mën naa organisé li ñu bëgg waaye dafay mel ne léeg-léeg ñu daje di ëpp daanaka désordre lay gën loolu nag la ci ëpp mooy maanaam mission bi maanaam doon nañ ko waaye li ëpp bu daayira yëpp nag waaye li ëpp boo jëloon téeméeri daayira maanaam nag boo jëloon juróom-ñaar da war a dégg daayira ak nañ war a doxal xaw naa gis léegi nag maanaam ña koy doxal ci aw yoon ñooñu ñu néew la te ñooñu comme ko suñu Fall wax mooy ñi nga xam ne daayira bi ñu ciy dugg ak bëgg rek moo leen ci bàyyi ak bëgg moo leen ci bàyyi ak condition bi boobu moo mën a nekk ci daayira man koo teg ci yoon bi waaye bu fekkee ñi nga xam ne dañu ñëw rek ak mbooloo bu dugg saa yu gisatul loo xam ne nga war a boobu bu ñu gisatul lu doon boo xamante dañuy teel a génn sëñ Fallou am kenn xam ne délicat ba léegi yàgg na léegi dañ koy daay ko mën a dund ba léegi ñu dina ngay existé ñu lay woo nga wuy si loolu am na surprise bu baax wala moo xaw a jot nag daayira yi bëree bëri xam ne que boo duggoon ci daayira yi ngir nga gis daayira wax ne samp na daal bi jàng na donc mu bëri lool daayira boo xam ne samp na caisse sociale bu dëgër ngir bi ci mën a dimbali ñi nga xam ne ñooy waay ñàkk yi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira loolu waaw naa jafe daayira boo xam ne fi nga kon bi planté dem nga fexe leen ñu fédéré nekk benn xam lan mooy intérêt gox boobu ak intérêt bi ak lan mooy priorité bi samp daayira ngir ñu mën a dimbal loolu bari na ci bëri nag li ci ëpp nag dañ leen a ndàmpatal ci lan mooy dégg-dégg daayira ak lan mooy doxin nga xam ne ñu nekk ñu ci bëri rek dañoo jël ñaari point tënk ko ñu daayira ñu dajale addiya ak jébbali ak cant nga xam ne ñetti point yooyu dañ ci def ko nga xam ne fekk na loolu ci biir daayira la bokk waaye daayira am na ay priorité yu bëree bëri yoo xam ne war na ci mën a taxaw lu bees. jërëjëf sëñ macha allah ci yaatal ko si baax la xam naa si biir am aussi naa góor bi. waaw ci
dana am tuuti lu ma tënk mooy ci fànn bi nga xam ne moom nga waxee ne ndax seen seex leen tam ñoom bëgg mu ko dox ba tey daara yi ngi ci wala des na lu bëree bëri si man nekk nii jamono ji nekk nii bari daanaka muy ci suñu daayira muy ci daayira yeneen yi 100% ñi nga xam ne ñu ngi am parce que dëgg ci biir daayira bi man 10 personnes soo defoon daayira bi 10 personnes ñoo koy am waaw ñi ci am parce que dëgg nga xam ne moom jaral leen wala ak lu bari du ko man 10 personnes donc ma bariwul dëgg bariwul bari daayira mën nañoo nekk nii ko Dakar ak Diouf rek suba doon wax léegi dugub la il faut lu waral loolu maanaam dañoo gisul xëy na ci daayira bi wala mbooloo mi bu mu dajee dafa amul nga mën a tënk loo xam ne dafa xelal nañu ci. xam nga xarab day wax ne xaritu baxida ak baxidu xarit suñu sarka day wax ne doo koy jege ñëpp ko ci jigéen bi gën a fonk jëwri ndax bu nekkee ci kuréel bi sax ci biir téléphone bi sanctionné amul tubaab boobu defoon sax moo war a gas waaw te daayira bi ñun dañuy fàttewoo loolu maanaam mbooloo bu bari parce que moom parce que bu lal bu samp moom dégg nga ah dama ci doon ko ñoo bu seetlu ma ko jëf ñun suñu daayira fi mu ne nii dëgg la 2004 ba léegi boo gisee mën na la dafa bari li ko téye mooy lu mel noonu yor da cee bëri dafa am bari boo xam ne yàq li nga xam ne dañoo am sañ-sañu bu neexee teew bu neexee du teew. waaw loolu nag bëgg naa def na ci daayira Touba ak doom ñoom. ñoo xam ne yeneen programme sax pour ñu amee ñoom ñu dem ci programme boobu dañuy dem ba ñàkk programme dëgg moo leen def ci daayira loolu am na ci daayira jëwriñ bi. dama jàpp ne maanaam mbooloo mi soo amee jot rek nga wuñu loolu rek moom la waaw liggéey Sëñ Tuubaa bi nag moom maanaam ñoom ni ñu gisee liggéey Sëñ Tuubaa boobu foofu damay ciy wax ne toujours ma ndax deretu bopp la du mooy mbëgg mu raw kii volontaire ci liggéey ci biir daayira ak di gën a sonn toujours rek ndax day gis na rek ndax Sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba saa moo am ni ko ñu koy dégg bëri waaw kon jëwriñ ji fi mu day def sec vendredi journée day jël téléphone mu nekk si loolu bokkul ci loolu mu tàmm wala rek man bu ma ko def xaw ma engagement bu fi nekk moom man non seulement man ku ñëw baax na ku ñëw ma xam noonu la demee waaye man bu ma ko kenn liggéeyal seen waaw ndax ñu ko sampé ak programme bi ci am ñëpp ñooy bokk yëpp waaye bu ko liggéeyal kenn mu fay bu ko liggéey ci naaj bi kenn mu fay dugg ci seen moom boo ko liggéey boo ko defee benn mu fay dugg moom boo ko xasee ni mu naan nit ñi ba def ci daara def programme ba ñëpp xam lan mooy daara ba noppi di ko sàggane nag ñoo gis dañu moom ba noppi jàpp waaye mu jàpp naa ne daara lu ñu war a denc ci loolu seet nit ñi ba nga xam ne moom waaw moo tax te nag ñu ngi sëñ bi ak jege bi moo tax daal di bàyyi programme yi xew ci àdduna bi bari yàq ndëgg bi ci wàññi sëñ bi mi sax ñu bari seen maam ñu waxtaan seen maam moo leen gën a waxtaan nga gis sëñ base boo xam ne da ngay gis boo xam ne day waxtaane maamam nga jàpp maamam moom moo yor ñëpp waaw am nga jamono ji jërëjëf sëñ Fatou loolu am na solo suñ jigéen maa ngi dégg sa biir nga ne bu ñu jàpp ne bàyyi la fekk na jébbale cant waaw. waaw suñu bëtaat. feeb sëñ Fall. boobu mu daane moom. jaatale moom. waaw xam nga daayira moom da nga wax ne dañoo waroon a benn autorité boo xam ne mooy réguler maanaam daayira yi maanaam gis nga mbooloo bu yaatu di dem organisé wu bu yàggee désordre lay désordre boobu muy jur nag bu yàggee suñ ca waroon a rek dara waroon jur njëriñ buñ ko jógee day mel ne ak yàq la koy bàyyi kon loolu faaw ñu leen daayira dafay wax ne
mooy trésor yoon mu daay yi seen trésor nekk seen trésor mooy adde yi ñu dajale ñu koy yóbbu ci la ñu ko financé ci la ñu financé yi nga xam ne moo jëm ci dëkk 88%. loolu nag siyaar yi nga xam ne par individuel waaye bu ñu joxee ne bu sëñ bi dafa joxee benn ñetti fan ne dimanche pour ñii la nangam pour ñii la te ñooñu bu ñëw dafa am looy versé li ko indi mooy trésor léegi da nga ko fa dégg pour ñu financer léegi nag bu fekkee daayira yooyu ñooy doole yoon bi kon ñi nga xam ne ñoo ngan ko yoon rek war nañu jóg nag wutal leen fexe léegi ba bu wutal leen nag ay organisation moo ñu bañ leen a bàyyi seen bopp rek nga xam ne su boobaa li ñuy def bu baax la waaye bu ko defee pare dafay du des moo tax nga gis kuy daayira takk ay rajo nga gis ci kon ñu di ko cëkkal te tax ñu di ko cëkkatu mooy dañoo xam ñoom maanaam bu ñu paree liy xew rum loolu moom mooy tax xam ne waaw xamuñu dëgg-dëgg li ñuy def waaye bëgg nañu baax waaye xamuñu war nañ war a jaar loolu nag bu ñu wutalee benn opportunité boo xam ne dañuy xam ne kër ñankat nanga mi daayira kon bala fee kenn safar ab daayira war nañu xool yan critère nga la mën a toog ba samp beneen daayira boobu di dox beneen bi ci des tamit daayira yi ak ñu koy jiiru boolo dañu fédération maanaam suñ galasé yi ak seen bëri teewul nañ ko fi ay yoon def ci ay liggéey fédération waaye gox bi nga dëkk wax bi nga dëkk yow jël daayira yëpp maanaam fekkee juróom ci daayira yi waaw juróom ci daayira yi mën nañoo ko dajaloo nekk benn say boo xam ne dañu am benn kuréel boo xam ne fédération lay tudd loolu tamit teewul kenn ku nekk daayira sa daayira waaye kuréel boobu ñu wutal ko benn weer wala benn bis boo xam ne at mu jot dañ ci daje dajale seen ay activités ñu mën a toog ko defee ñu mën def ak action sociale daal tax daayira bi waaye bu ñu def action sociale mooy bu ñu amul moyen te social moyen moo ko def fukki ak ñaar fukki yi mënul def moyen daayira bi waaye ñu jaayante bëriwul mooy tax daayira nag bu amul patrimoine day gaaw a tas ndax mi gaaw a tas mooy nit ki day yëg ne amul ko lii ak daayira maanaam bu ci génne tamit ak bu ci dee des sa la koy def dina jéem waaye daayira bu la wéree ne mu ngi ay moyens yoo xam ne tey boo feebaroo wér na la ni c'est 88% daayira dinañ ko assuré social wér na leen ne am na matériel boo xam ne boo ko soxla woon mën ko jël gratuitement dara du ci fekk ak assistance boo xam ne nii bu wóor la kooku nit ki du ñëw di bokk ci daayira bi sax dana am condition bëgg sëriñ bi ak kii waaye tamit nit ñi ñoo toll boo xam ne fu nekk seen njëriñ boo leen mënta kereel njëriñ ko tey maanaam temps rek bu leen ciy bàyyi beneen bi ñu xaw a jàpp tamit mooy Touba dëkk boo xam ne nii ndaw yi fi nekk maanaam li ëpp boo ko jëloon dañuy bëgg a daw génn dañuy bëgg a daw di ko génn ñii dal nañu daw nañu ñoom fàll ñii dal nañu boo fi liggéey boo xam ne demul da war a demee mu ne wooy ak liggéey Ndakaaru lu possible daayira bi dafa di bari dem léegi nag amuñu culture dafa ay relève yoo xam ne sëñ Fallou ko moo fi nekk waaye bu ñu jógee sëñ Basiroo ngi fi nga xam ne sëñ Fallou mën na ko léegi sëñ Fallou mooy téye possible sëñ Fallou moom nag bu ko yitte dawee léegi bu demee rek vide lay am vide bi amul pour ku mën a portewaat loolu ngir mën ko def loolu tamit daayira yi war na cee liggéey te ay relève maanaam xamal nit ñi loolu dañ ko koy man dëgg mooy daayira bi il faut mu am indépendance muy am moyen dëgër téye ci lu mu bëgg a def donc daal xam nañ sëñ bi jërëjëf loolu am na solo sëñ Fallou xam naa njëkk a wax yow waaye nag il faut que ñu seetlu ndax boo xam ne boo ko defee jiw yi yow xam-xam bu ay nit ak wax na ni programme yoo xam ne xale yi maanaam ñi bokk si daayira bu ñu gën a sawar a ñu bokk si daayira ndax man damaa gis ne daal di judd 2004 rek 2005 ñi ma ci jiitu sax ñun sax am na yoo xam ne ñu ngi judd waaye ñu ëpp mbooloo ñu judd woon noonu léegi nag loolu moom man ma problème maanaam ñi ngi judd dañoo ëpp dañoo gën a nekk programme teg ko ñu fekk si leen si am mbooloo wala ñi jiitu daayira bi yàgg bi dina mu xam-xam ba mën a téye ko wallaahi sëñ Maxtaar xam-xam du téye mbooloo bi du téye wala lool nit ñi ñoo naqaree téye suñ doon ni woykat ba dara wax naan nee na boo jiitee boo jiitee fukki nit boo yoree fukki nit dana yoroon fukki yat waaye su fekkee fukki nag nga yor
yoral wenn yàlla nit ñi ñoo na ko dégg jamono ji moo doon yàlla lool waaye bi sax moom see doon jamono ji ñu yàq programme yi nit ñi def moom ñu féetal jamono ji lañ nekk ki nga xam ne moo soxla islam jëm si daayira bi programme am bépp ak war ngay wax daayira bi moo ko yor moo yor programme am ba ni muy ñibbee ba ni muy delluwaat ak këram waaye léegi ñun ñii sax islam bi nit ñi dañ koy sol si ci benn gis ko dañ koy sol ci islam ci benn wala suñu islam bi heure bi nga xam ne liggéey bi jeex ñu programme boobu nga xam ne day doy leer na kii def ci daayira bi bari na dox ci daayira yi am na fi ñu ko benn respect bu ñu amal seen ji di amal ndax léegi loolu moom xam ndax jamono moo toll foofu léegi moo toll foofu lool ba ngay bëri daal moom yàlla waaw xam naa daal bu ñu amaatoon ci ak ñaan bu ma see daay daal bu baax daal bu baax. tey si daay seen ji dañu wax solution boobu suñu jigéen waaw loolu ban solution la loo xam ne dana ko téye boo ndax boo loolu dafa am lu ko téye ndax damay gis ne comme ni ko suñu Fallou waxee daay nekk yi nekk si bitim réew wala ñu nekk si ginnaaw bi dëkk bi rek moo génnee rek ñu ne Goundiou ak ñu doon ak benn ba ñoom bu ñuy jébbali sax yaa ngi gis ne ñii dëkkuñu ndax ñun bu ma juum jamono ji ñuy jébbale ñu nekk sëriñ da ngay dund naan mu doon waa Dakar ak coow lu bëri wala dara desal lu bëri ndax xam na li ko waaye fekkee ne ñu waa comme dëkk moom wala waa dëkk bi da ngay gis ne coow dina bëri lool ba jàppante dafa am si kër sëriñ léegi nag loolu moom te daayira jàpp naa daayira éducation moom kenn mënu ko doon daayira fu ñu yar rek daayira mooy daal boo xoolee daayira yi mooy ñu dëgg bépp da ngay defal seen nit ñi donc ku leen gis nit dana da am benn ñoom saa yëre bu gis daayira soppeeku kenn du xam léegi nag loolu si nit yi fu tënk si maanaam nan la mën a def ba ñun ñii dëkk si dëkk buy daayira suñu njaboot ndax ñun suñu jëli bopp daayira bi moo nekk ba ku ñu gis xel yi wala xam na bopp ci li mu nekk nan la mën a def xam nga sëñ Badaat comme ni ko suñu Fallou waxee yooyu yu bëree daf koy waral ndax daayira léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ koy gis ko gisatuñ ko waaye kooku toujours nañ koy tuddee rek mooy ci ñàkk gise maanaam nit ñi ko gisatuñ rek gars yi dañ koy njëkk askan wi mooy am gis léegi la tax ñu ko daan te gisatuñ ko loolu kenn ko xool mooy daal ñëw na daayira boo xam ne nii da nga dox daje ñoom mu daj xam ne ci baal ci turu daayira bi waa ni ñuy doxe moom da ngay bokk ci daayira feebar ci bind la fekk kees bi ñu denc téeméeri junni mu denc ndala kenn du ko nangoo waxtaane nekkat diw nañ ko dimbali ci kees bi xam nga fi ñu war a àgg mooy jël kees bi faje ko ba woon jeex boo demoon ci sëñ bi ngay jëppal liggéey boo ko nee kenn ci suñu biir kan moo amoon jafe-jafe lañ dajale woon ñu def ko ci moom sëñ bi boo muy da lay dimbaliwaat nga dem renforcer sa kër nekkat ci liggéey waaye dañu ñëwul ci loolu ñun liñ nekk mooy da ngay gis daayira boo xam ne sëñ Basiru day feebar dara daayira bi mobilisé wu maanaam bu ñu demee dal ci kaw sëñ Basiru bu ñu àggee daanaka ab coono sax lañ koy gën a yor te njëriñ xam ne loolu faaw ñu liggéeyal da waroon nañu àgg ba si garas kat bu xewlee war nañoo xam membre yi daayira ñaata rek lañ mën a tànn ngir ñu mën a def teewal ko ca xew waaye daayira moo xam ne bu dajaloo bu ñëwee liñ togg ci xew lépp mën na ko rek wala mu kiree fa daan ko desoon boo xam ne bu ñëwoon ci xew yi sax dañuy wax ne waa daayira bi ñoo yàq xew yi loolu tamit war nañ cee liggéey li sëñ Fallou wax na ci li tax maanaam loolu mënta am mooy protection sociale xam ne ñun ñu bokkoon ci daayira yu njëkk yëpp ay borom kër lañ rek ñu ci ëpp daal nañ ay responsabilité yoo xam ne tey bu fekkoon ci kuréel lañ koy jël ci kuréel la koy jël rek nga xam ne temps bi daal ñëw di répété ak di dem loolu mënu ko loolu ndax léegi 7 ans maanaam léegi niveau bi nga newoon maanaam dafa élevé maanaam da ngay yëg maanaam nit ni muy màggee noonu la programme yëpp ci santé
léegi nag li koy mot bi mooy sëñ parce que amoon na activité physique soo xam ne parce que fu mu toll nii ñëw waaye parce que dem na ba activité physique boobu mooy ko mu ñëw waaye am na activité économique wala moom loo xam ne nii léegi parce que su génnee rek maanaam da koy remplacer mooy dooleel maanaam la ñuy am ñu ko dugalaat ci daayira bu dee sa jiiri moo génn kat jiiri génn na waaye xelam moom mi ngi fi ba léegi léegi xel moom da ngay jël di ko utiliser bu defee ndaw ñi nga xam ne nag ñoo toppoon ci suñu ginnaaw bi dugguñ fenn léegi ñooy jëlee leen ko mais ñun problème bu ngeen def nañ maanaam problème bu defar koo xam ne bu kenn bousee keneen ci demee loolu nag mooy li ma ci wax sànq maanaam daayira yi dañoo dajale loo xam ne nit dana mën a yow man cee dajale te man teg li ñu ci daayira yi laa ko jël moo ko jël boo jëloon ñun sëñ Diouf ñu xam ne seen daayira te am loolu te am jaar xam ne jigéen ñi bëri ci la xam say faral ak naata waaye loolu lan mooy tax du continuer mooy soxna yi moom moo leen 90% yi nga xam ne yaa ngi jàngal ñëpp ay jàngale bu ñuy sëy en général dañuy génn. am at mën naa ñëw rek mu def noonu benn baax bi demandoo ñu manqué nga loo xam ne mën ko récupéré la bu dee ci wàllum jéeg bi ñoom dañ koy sëy si waaye amuñu kàttan ñëw pour mën a def loolu léegi loolu ñëpp kon bu ko defee yooyu yëpp daal bokk na ci yi nga xam ne mën naa tax maanaam li nga bëgg léegi sax dañu soxla ne si farlu beres si leen xaalis macha allah xam naa ne daal bu ko defee di leen fàttali woon nga si émission am daal mu baal am daal ci waa Këriñ TV xam naa ñu des si temps bi suñu gàllankoor dañuy seen xaalis bi ñu man ngaa ne léegi nag xam naa fi ñu dugg mooy man maa ngi dox maanaam li ñuy waxtaan bi li ñu wax bi gis nañ ne naqari yi jël si nekk ci waaye nag boo gis rek maa am solution bi lan mooy solution. waaw kay suñu jërëjëf maanaam daayira lu naqare yor daayira la wax dafa naqare yor mais daara ki nekk ci daara ji pour mu yor ko ne rek sëriñ daara bi nga xam moo nekk ci daara ji pour mu saytu daara ji yor gone yi normal yombul il faut mu am xam-xam ñun ñii di wax dañu dox ci propagande kenn xamul lu am nañ ay membre ñu ko seen jiit waxee léegi yoo xam ne dañuy am manquant dañu toog bu yàgg ñu leen gis dañuy dem ci ñoom dañuy déplacé ba ci ñoom pour jeex ñun bu ñu am ko sëy sax dañuy daal sama sëy boobu defee sax dañu koy def daal sëy te yoon nga xam ne loolu dox nañ dañ ci dox ba ci manquant yi nga xam ne moom lañ am góor dañ ci dox lu bari ci jigéen ñi dem fa toog laaj leen lan moo koy maanaam nit xëy xëy rek toog lan moo leen tax liggéey xam na ci fan yooyu jàll suñu benn groupe am na benn xale boo xam ne daanaka bu amee du temps lay doon ci groupe bi daanaka ñun ñëpp dañoo wàcc ñun ñëpp ndax la ko daanaka ñun ñëpp la laal programme bi ñu doxee ñun ndeke ñun am nañ aw doxee ñun ñu doxee ci mag ñi jëwriñ ñi nga xam ne ñu jiite ndeke du doxul ci yoon ci ko capturé na ko wax ne yow loolu moo ko métti moo tax daanaka lu bari ñoo ko ci léegi nag ñu xew ci ñun ñii nga xam ne ñooy jënd ci defe-defe noo xam ne heure bi nga xam ne moom la daal di jox suuf duñ ko kenn faaw ñu desaat ak heure bi nga xam ne moom la programme daayira bi tàmbali di ko tàmbali daayira bi ndaw bi ñu war a doxee di ko doxee ndax fekkee benn jiw bi rek moo yor programme boobu yëpp moo war a woo programme yi moo war a yor benn programme yëpp il faut mu am gas bu dee ci wàllum kii bi la wàllum kii bi maanaam si bi nga xam ne mooy jaayante bi nga xam ne pour man ay social dañu ci daara am na social dañuy dimbale ay nit ci biir daara mais ñu doon ci kaw ci suuf la ko dañ ci def ay ndimbal yu bare yoo xam ne ñu fekk ko même bu bokk daara bi xam ne fan la dëkk rek dañ ko def ay ndimbal yoo xam ne kër la social la nit di ko gis di ko xam bu dee ci biir liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey daayira bi mu fukki
programme bi nga xam ne moom la ñëw doon cant ñu koy cant kon cant bi dañuy réeré ñu def ko da ko jaay mun suñoo cant ci keesu daal Moustapha daal mu kees bi sëñ bi rek bu ginnaaw buñ defee sëñ bi tey bu déwénee matériel bi waaye mosuñoo cant ci keesu daal Moustapha war a def foofu yaram am nañ ay carte yoo xam ne comme carte Touba Ca Kanam bi jëmal social bi ñu ngi wax spécial mais tey loolu lépp ba tey liñ ko dund ma social bi mooy lu ëpp solo ci mbooloo nit ki li tax mu ba dootul nekk si mbooloo mbaa wala si boppam ci mbooloo damaa jël ne social sax ci membre bu bokk si lay doon waaye jëmmi koñ bi nga dëkk day war naa xam ne ay ndawam fi am benn tëgg fi taw xëy wala mu bàyyi ko bés wala nga benn moo dëkk ci ceeb ci jàppalante ci dimbalante ak ci maanaam damay wax ne damay gis daay yoo xam ne tey boo demee boo génn ci région yi dangay gis daay yoo xam ne dafa nekk li ñu fa liggéey si dëkkuñu fa waaye teewul dana fexe ba ñu jëli kër Sëriñ Tuubaa tabax ko def fa daara wut ak jàng mën a jàng def fa jumaa te ñoom ñëpp tey ku dem ba gisuloo sa bopp si la nga ne fa nga liggéey da ngay yëg ko ba nga jógee ku dem fa ne kon da nga wër sa dëgg waaye sax dafa wut liggéey léegi nag bu yàlla dogalee ba yow mii nekk Touba dëkk Touba yoroo Touba maanaam mu yoru daayira lu mat 10 ans mun na la parti bi daayira doon dëkk wala mun na la bu sensé bi daayira toog wala mun na la lépp luy jëriñ rek ñu ne daayira bi maanaam daayira bi mu ko jàpp mooy cant jébbale ak na benn problème bu ndaw rek mooy dana fexe ba ku faatu kon bi am na matériel yi maanaam jàngal bés ba ay boo rek wala yooyu noonu est-ce que waruñu si doon taxawaat seetluwaat parce que def doon lu am solo daa am importance si mbooloo yooyu damaa xamul doole daal di ñoom mëtul wala xam-xam yu bëri ñu fa ah kay sëñ bi loolu xam-xam ne ak na ci ñun daanaka ñu ngi programme ci biir liggéey bi yaatu na lool kër boo xam ne daara lañ koy def daara bi nga xam ne moo nekk ci biir liggéey bi bu yàggul sax daara bi dafa dem ba ni mu war a doxee doxee ko ci anamu jàngale bi war ko nga xam ne dañu dem obligé sëriñ da wut ay sëriñ daara yoo xam ne muy jàng ñu ngi defee ci daara waaw ci daara ci leen ci daara day am kër wala comme wala waaw am nañ kër nag boo xam ne doon nañ ci wax yéen ñu taw ko waaw loolu moom saa ko yor doon nañ ci wax waaye wax nañ ci waaye amul nañ ci wut waaw waaye yaakaar naa ne mën naa yàgg dara ñu jot si incha allah waaw kër boo xam ne wax nañ ci ba jot nañ ci production waaw am na it am na loolu su jotee waaw dañuy seetlu ko def daara ñu ko def daara lañ koy def daara xam-xam daara yoo xam ne li taxoon sëñ bi sant dëkk ba jarul ban maskana taallumi wa mawlida fikrati wa adam moo tax moom lañ sëñ sant parce que dëkk bi moom sëñ dëkk ko sëñ ko ngir suuf su maat wala biir bu rafet wala alal bari da ko sañtoon ngir daw di nekk ci loxo nit ñi ak nit ñi ba noppi ngir jàng waaye daal façon yéene ñi fan ñëw incha allah yaakaar naa ne dana mot loolu baax li ci des it am na yeneen programme yoo xam ne dama ñëw sax di ko tudd waaye am na yeneen programme yoo xam ne ak programme liggéey bi liggéey bu sa liggéey am ay problème day jot surtout loolu comme si njiit wax dëgg baax xam si njiit wax na ko si biir wax mu ne ay ko am pësee ne si biir rek dem ba benn jamono liggéey bi ñun dama war a mel ba tofu léegi nag dina am pour mën a ràmp loolu nag day jur handicapé boo xam ne moo waral dana am pësee ndax loolu daal dana
daayira bi am nañ ñu jaay na ñoo xam ne képp koo xam ne sa liggéey am problème ñoom ñoo lay orienté ñoo lay jox loolu spécial bu liggéey maanaam li nga soxla te jaayante waat dañ loo xam ne boo xam ne da ngaa bëgg yor loolu yaa xam ne lu bëgg yor yow yow bëgg nga ko yor wala ci bëgg leen def leneen dañ lay financé ko waaw ay personnes ñoo koy jaay ci biir daayira bi sëñ bi dikkal na ci loolu. waaw xam nga seen gërës wax maanaam ay xalaat maanaam dafa war di soppi jamono xel moom jëriñu bu dul xalaat léegi bu fekkee ne nit dafa bëgg tënk rek te la amoon ci dëkk loolu du soppi maanaam bu ñuy wax il faut ñoo xam ne dañuy révolutionner idée yi nga xam ne moom la daayira comme ni ko sëñ Fall wax am na ko xam ne tey bu ab liggéeyam yàqoon daayira financé mu liggéey kooku dootul ma sa baata daayira dootul ma sa baata kéemaat mais 70% ci daayira yi ëpp ñoom dañuy laaj waaye duñ jox indi waaye lu delluwaat ci nit ñi lu dafa xam nga daayira bu ñu ko jëlee rek tuddee ko liggéey si waaw toujours liggéey bi day tëj waaw dafay tëj liggéeyal sëriñ bi wax waaye da nga koy jaarale ci sa bopp ndax sëriñ bi liggéey bi soo ko bàyyee tey ak lu continuer moom ak lu ñu koy jëriñoo mooy nga mel ni nga war a mel ak xam ni nga war a xam ak nekk ci yoon boo xam ne productif xam ne yow ñu ak loolu nag léegi sa bopp ngay tàmbalee dafa comme mi ngi lay jël kon daayira bi yow lay jël kenn ku nekk daayira defal nu la loo xam ne tey la tax ñu di la màggal wala di la jël cër daayira bi mooy dem ba nga daan sol kilo bi nekk ci benn léegi ñu nga jël dugg nga ci beneen aspect boo xam ne nit gis na la te naw la léegi ñi mënoo def yenn fay ngir nit ki di la gis kon foofu di lay njëriñ la yow jàpp naa ne yaa ci ëpp la bu ko defee nag comme ni ko sëñ Fallou waxee loolu moo war a nekk suñu def ñun ñëpp muy daayira bi kees bi xaalis bi warut a tëdd di nelaw ñu naan ñu lañ ko dégg xaalis ba bu dee million la wala 2 millions mën faa tëdd at jamono ji daa toll doon xaalis day liggéey te keesu daayira ak xaalis bu denc banque bi mooy bu fekkee dañ koy jox nit bu def liggéey bi andiwaat ndey ci daayira bi man caa am bénéfice loolu du wàññi la loolu def dana bokk ci li nga xam ne ndax ñun ñii buñ xoolee bañ tàmbalee daayira kenn ku nekk dim cant waroon bu ko rafetal ay millions yu bëree bëri waaye nag xañ na jamono jooju tolluwaay la woon léegi tolluwaay yooyu comme àgg nañ ko léegi dañ ko royee suñu am yeneen tolluwaay daayira war naa mën a dem bay def transport war naa mën a dem ba transporteur li taxul ko yor su ko defee oto bi su ko amee day mën a am ñetti emploi dana mën a am benn chauffeur ak ñaari emploi wala moom 4 emploi nga xam ne chauffeur yi mën nañ ay emploi su boobaa oto bi mën nay verser 1000 par jour bu 5000 bu ñëwee day dem ko ci keesu daayira bi rek ndax fii àdduna jëm ci kanam tuuti maanaam bu wóor nit ñi di leen wax indi leen bi dajale day romb day jeex léegi li am mooy keree loo xam ne nii day mën a génn xaalis mooy comme yoon bi xam ne Touba ci kanam ci la nekk xam nga ne ñaata bi lii laaj dañ dem ba boo xam ne loolu cycle boobu dafay jeex waaye lii ñëw mooy keree loo xam ne même day dem ñu liggéey di indi xaalis bu tee tamit li ngay laaj boo ko laajee nu mu toll nga xam ne loolu gaaw waaye am nga yoo xam ne yow basé woo ci nit ñi waaye keree nga loo xam ne nii mën na leen indi xaalis jàpp naa loolu la ko daayira yi bu ci daayira yëpp jox ko ak i jox benn bi des muy mentalité yi baaw ko changé ndax daayira bi su ko bas jiitee ak sëñ Ba bi ñëw tënk ay idée te idée moomu mbooloo ñu ñëwee di ko contredire ñoom duñ mën a def toujours daal di foofu dañuy tax loolu tamit kon idée yi nga xam ne nii moom la daay mbooloo bi di teg nga xam ne mbooloo bi pour ba leen yëpp ca kanam moo tax waaye daayira yu bëri leen taxawal moom buñ nee réunion la wax sa xalaat day doon wax sa xalaat bu nekk ci ànd li ëpp ci mbooloo mi bu fekkee xalaat boobu baax na li ëpp ci mbooloo mi kontaan te xalaat bi li baax ñaari ci ànd buñ ko mën a def tamit dañ taxaw. jërëjëf suñu Fallou am na 3 minutes moo la joxe ndax dina mën a jël jotaay xam naa kon
suñu mujj rek wala macha allah si seen projet yi ak teel a ak soo ko ndax booloo ma dafa bokk lu nga téye ma xam ci la bokk ndax boo xoolee daara yi ngeen nekk ay daara moom ci tanaka daara loolu ci wàllu keneen bi daara loolu yëpp te yaakaar naa waa Thiam ak suuf yow comme ci ni ñu def monsieur Demba lay def il faut ñu changé jàpp nañu ci dundee ndax ñu bokk ci daara nekk koy ñu si bokk ci daara mbay la lu am kenn sax na ko ba daanaka lu nekk ñu mën ko kon mbir mi il faut ñu gën a taxawal gën a tàyyaat bi ndax nga xam ne tàyyaat bi mooy Touba doomu Touba il faut am benn kàddu boo xam ne ku génn xam ne kii Touba bi kii Touba waaye nañu gis biir Touba léegi daara il faut ñu si jot seen ak waaye si xam ngeen ne Touba bii soo génnee léegi te dañuy xam yoo xam seen mbéy yéen xam ngeen ne ñu la loolu nag daara yi am nañ ci misaal na sëkk da ngay xale bokk si daara du ko neex lay yoro du ko neex lay sopp du ko neex lay yoro si yëpp dafa leen bëri rek soxna si bokk si daara ñëw si daara yi muur xëy suba ñu ne dañ koy takk mu woo ay boobu moom kon kooku lan la ko daara lan la ko daara bi yàlla te boo génnoon fii tey am na fa am na boo génnoon tey Touba bi am naa xam ne ñun moom fas bokk si daara bi lépp lu daara bi si di la bañ rek bañ nañ ko mu ngi seen kër mu ngi si daara loolu nag xam naa muy tëj te nag loolu man lañ ci mën a fexee ba mu dox ci loolu ba daara bi mu yàq defar bi ba génn waaw waaye loolu nag damaa bokk si daara rek xam ne dem naa daal ma ko yàq pare na jëli ji suñu problème bi ñu daara bi si loolu war nañ si mën a liggéey bu baax xam naa nag bu ñu ñëwee ñu mante ba loolu am ku nekk tàggoo waaye man yëpp ci jotaay bi di leen fàttali ñu ànd ak kër yi diir bi spécial Ramadan di ko ànd ak suñu xaajul daal naa ko ko suñu fàllu ko si si sama xarit bi yaa incha allah suñu dossier yow suñu nakar ñu ñëpp di leen wax ne si internet baa ngi ko suñu télé la kon ñu mën ko jóg comme si am xaar ñu ngi sol defee ak ko ñu def suñu fàllu ñu def waaw xam naa ci moo tax xam naa solution daal ngir ñu mën ko tënkaat faaw nag daal soppi lu bare bare soppi boobu nag caagin daayira yi ñoo ko soppi waaye soppi bi dañoo def ba nga xam ne maanaam ñi dëkk bi moom ko soppi ci aspect religieux da cee am wàllu téere ndax waroon nañoo dem ba daayira boo xam ne comme ni ko ñoom sëñ Fall ñu war nañoo mettre ay parcelles yoo xam ne daayira boo xam ne sax te mën ko war a mën a dugal ubbi daara bi jàng ko ñu mën a dem ci certificat si site bi jox la suuf soo mën nañ koo bañ a moom waaye mën naa ne ci turu carte bi jox la ko nga ko def say activité boo demee ba noppi ko faa defee keneen du gis mu def activité def joxaat loolu waroon na mën a beneen bi ci des si daayira Touba yi ñu ngi góorgóorlu waaye dañ leen a jàppale dañ leen a considéré bu man dañ leen a considéré nga xam ne considéré wuñ daayira ngay jël ak daayira jël bi jëpp bu ne jëpp da nga xam ne considéré wuñ daayira waaye li ngay indi moom lañ moom la loolu nag faaw mu defar ci ak liggéey maanaam nit ki bu dajalee alal la am at di ko indi ak si maanaam fi mu ko war a indi bu àggee ñu koy woote sax di ko nangam loolu day mel ne moom maanaam leneen xam ne bu boobaa ñu koy accueillir moom li ñu indi rek la ñuy xool waaye daayira tey boo ko yóbboo war nañ la laaj ban ndox nga lu fa man lu fa am lu ngeen fa def yooyu yëpp nga indi bu fekkee ne kon boobu am na loo xam ne nii ay période yu ñu war a sëñ sant leen ci bu ñu àgg ngeen am na ko ngeen ko la ñu laata di ko nga xam ne daayira Touba ay relais la ñu war a def ay relais maanaam relais sëriñ sëñ bi mun fu nekk mu dem ko def la ko wax ay daayira yi tey boo ne woon nañ génn ci kees jënd benn kenn sëkkee ko fii su boobaa day ñoom trop day yooyu ay yoo xam ne tey bu ñu bëggee mu sens faaw li ñuy am mu delluwaat ak 90% mu delluwaat ci nit ñi loolu moom faaw delluwaat ci nit ñi nag mooy delluwaat ci dëkk bi
kese delluwaat ci ndig mooy delluwaat ci ndig bu ko defee ñu ngi wàcc suñu kàddu foofu di sant bu baax seen Fall bokkoon liggéey bi sëñ Mada ak ñun sëñ Basir sëñ Mada ak ñun Baye Seck nga xam ne ñun ñëpp benn génération la maanaam ne li ëpp ci li ñu boole daanaka daay te ba léegi ci la ñu nekk moom lañ xam te li tax nga xam ko sax mooy automatiquement bi Matar kare émission bi kenn xam na ne moo di 24 heures kenn ku ne boo ko woowee mu daj ay teew na kooku li ñu def di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm kër nekk si gërëm ñi nga xam ne mooy directeur bi te lii moom xam yaakaar naa dañ ci defaat te yeneen waxtaan yi ñu gën a yaatu di sant waaw jërëjëf ñoo ngi santal yàlla bu baax sant sëriñ bi bu baax ci mbir mi mooy at di sant yéen ñi nga xam ne yéen moo ëppal rek ñu mën a génne kàddu yi nga xam ne ko génne waa Kër Moussa Dieng di def sëñ Maxtaar sëñ Seck ak sëñ Seck ñu ngi leen di sant bu baax sant waa day bu baax ñu moom ñu seen ginnaaw rek di defal ñu seen liggéey bi ba yàlla am na solo lool ndax toujours ngeen def acte par acte yaakaar naa moom ngeen ay jotaay si acte yu bari waaye xëy na tey dafa yàlla dundoon ñu mën a laaj comme ni ñu demee nii lépp it ak mbooloo rek moo ko waral ak bopp ñu dul ñëw ndax dañoo bokk ñu seen seen ñu seen bopp kenn ñu liggéey ngeen faral di liggéey sëñ bi ñu waxee lu war a am muy mel ni ñu fexe ba am fédération waaw mën a am yitteel na ko moom tout le temps waaw dafay wax léegi ngeen day ñëw daal day ñëw daal dañuy wax baax dafa am solo baax xam naa ne ñu mën si tax a waaw sëñ Bachirou gaa yi la waaw xam naa ngeen bu naa ko mbir la moom bu ko ñaar tàmbali moom ba ñu sëriñ tànn ñu aussi bopp tàmbali woon nañ ko sax man boo gisee ma xawoon jeex xaw bàyyi tàmbali woon nañ ko waaye man bu la xawoon xam naa moo bi woon sa ji xawoon na xam nga dëgg lu bari waaye noonu la ñu wax waaye daal xam naa daal waxtaan nañ ci dañ ci gën a kii ci gën a góorgóorluwaat ci suñu ci liggéey bi nga xam ne moom sëñ cërale waaw ndax pour di nekk am na buntu bu sëñ bi wàcce woon ñun nag ci daayira lañu cërale ñu nekk ci nañ ci gën a jàpp ñu cee góorgóorlu bu baax a baax teg suñu ceeb gàttal xam ne liggéey bu nekk benn liggéey bu ndax ñun suñu jëf ji ñu koy sant ndax moom it day def ay actes yu bari waaw ndax fi mu di sax ba ci nit nga xam ne nekk na ci daayira bi yor sax wenn saa soo ko joxee buy jukki mën na ko yóbbaale indaale la bagage donc ma àndal moom daa baax waaw xam nga yooyu yëpp jërëjëf say sant moom it di sant ñu nekk ci daayira bi yëpp bañul kenn kon sëñ Jaga jërëjëf ñu war ko suñu kàddu jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam jërëjëf sëñ Abdou Khadir jërëjëf ma jëwlee xam naa kon su ko defee ñu tëjee xam naa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne seen émission spéciale Ramadan te ñu ngi ëndoon mooy gan yi nga xamante ni ñëpp xam nañu si kër yi ñu bëgg daayira rek yàgg ñu yor daayira yàgg faral ay ndaw kon yàlla na yàlla yàgg seen taxawaay sëriñ Bassirou yow moom it ñu ngi leen faaw ko kon ñu koy ñaanal bu baax ñu ngi dëgg seen makam ñu ànd ak ñu ànd ak ñëpp rek bu kenn di wax ne comme télé bi ñu ngi leen seen télé lépp xew-xew yi nii waaye am soo ko waaye mën a jàppale si ñu ko bëggee ndax yàgg na si gën ne kon xew-xew bii nii ba mu ko ñëwee rek moo ne sa bopp kon ñu ngi koy wax ne ñëpp rek ngeen jàpp ci télé bi seen télé ba seen si que donc si wax dëgg waa daay lépp ñu aawal ci di seetaan xew-xew bii nii si am waaw suñu sonné nag day seen doon la def appel bi ba dañuy dégg te ñu ne ah ñu ngi suñu directeur suñu seet wala seen kii bi si yàlla lépp jërë ngeen jëf